muy yéen ñëpp toog fi c'est-à-dire que métier bu nit def même dawal mbége boo ci boolee fulla kenn du la yëpp bale boo ci boolee fulla kenn du la yëpp te dafa am c'est très important na ko ci gone yi boole également métier booy def nga am fulla mais nit ki mënu la ñàkk la fayda yow ba pare moom bëgg la yow ci sa ñàkk fayda mu jaay mu jox la ci xaalis faut pas accepter maa ngi ak sama doom bàyyi Cheikhou Gueye gars yi duñu xam kan la mais boo nee Sanekh Sénégal yëpp xam mooy kan ndax acteur la moom Sanekh maa ngi lay nuyu maa ngi lay fay mais jërëjëf ci sa ànd ak ñun li ci penc mi métier bi ngeen di yëngu la ñuy waxtaanee rek ak li ci indi defar ndax diñ ko waxee xëy na am na yu ci rax waaye loolu lépp métier bi moo dox rek macha allah naka la ñuy def nag ba mu gën fee doxati ñu gën ko professionnaliser ki ciy liggéey di ci fayeeku bañ a doon koo xam ne da ngay dem rek ci ay Sorano ñu lay may ak yooyu voilà. waaw maa ngi nuyu yéen ñëpp. waaw Sanekh. maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. ñu ngi lay fay. maa ngi nuyu dégg nga maa ngi ciy jiital soppe mon ami mon frère di nuyu grand Tafa Diop moom sama xarit boo xam ne la bu yàgg la sama père la sama xarit la sama confident la ma bokk ak moom benn série fi mu toll nii di Buur Géwël père maa ngi lay nuyu. di nuyu père Lamine Ndiaye xam naa ni fi mu toll nii yaram wi tàng na maa ngi koy nuyu Mansour Mbaye ma jaaga mon ami mon frère mon jumeau kooku moom wax dëgg yàlla artiste yu Sénégal yëpp moom daf ma ci tànnal boppam mon frère maa ngi lay nuyu Mansour dégg nga maam di nuyu dégg nga maam kooku toog ci wetu Mansour Mbaye ma jaaga defe naa ni mooy Pape Faye di nit ku baaxal tamit nit koo xam ni yàqul ci aaru Sénégal dara. ñooñu toog foofu boo leen génnee ci aaru Sénégal defeetul aar. vraiment maa ngi kontaan trop mi ngi mel ni man maa teew foofu mais man li may wax mooy damay njëkk a jaajëfal télé yi. xëy na foofu dinañ fa réeroo tuuti parce que bu ma jëfalul télé yi du bien ñun ki ñu war a boot nekk suñu ndey nekk suñu baay tax ñu am fit. war a bañ ñu xas ñu wala bañ bu ñu feebaree ñu ñuy wayaanal wala bañ bu ñu feebaree ñu ñuy ketal taxawuñu muy ministère de la culture suñu tutelle tey wala moo xam ni dafa am ñoo xam ni dañ leen di beral loxo am ñu ñuy jël ci pet am ñu ñuy bax man Cheikhou Gueye ak néew na tuuti na lu ma def ci théâtre Sénégal du ma ci gërëm ministère de la culture amul benn ministère bu fi mës a aw jëriñ ma dara lu fi am rek ñu ñoo ko ñafeel suñu bopp te loolu téeméeri artiste 99 yëpp dañ koy wax télé yi ñoo fi nekk baax naag baaxul accepté nañ ñu tàllal nañ ñu seeni loxo ubbil nañ ñu seeni bunt ñun ku mel ni Soleil Levant bu du woon télé yi fu ñu jëm lan lañ ministère de la culture mës a defal fan la ñu mës a taxaw ñu ngi nii théâtre grand théâtre ngi nii grand théâtre la ñu wax kenn waxul grand orchestre wala grand waykat 3 ans Soleil Levant mi ngi topp ci grand théâtre en l'occurrence directeur bi fi nekk léegi bi ñu fi mujjee dem dafa ñu talu fi mu toll nii talaguma spectacle théâtre li ma tal mooy Macky daf maa investir sama dëkk damay dem politique bu mu politiquee ba pare su ko ba ñëw wax ci affaire western ci benn projet boo xam ne ñun suñu droit la c'est notre droit le plus absolu ñu déposé ko fa depuis très longtemps te pourtant am na ay artistes yu toog foofu ci plateau bi ñu tegee seen projet jox nañ leen xaalis produire nañ leen jox nañ leen ñu def seen ay production mu mel ni affaire bi bu ma gummi wala ak ku ma am ndey ku ma amul ndey da cee am tuuti gis nga uudee na mu la gisee rek lañu leen la lay ëwalee ñun artistes yi nañu bàyyi di toog ci télé yi di lamenté woo ak di wax parce que lu ñu dal 99% ba ñoo ko teg suñu bopp parce que uudee ni mu la gisee la lay ëwalee c'est important Boubacar Diallo nit ku baax la nit dafay juum mën na am juum te ci waxam moom na xam li muy fay bu xam lu keneen def fay foofu ñu toog noonu grand Lamine Ndiaye dem naa këram Pape Faye moomu ko am fulla la Mansour Mbaye Diaye ga waxatuma ko Tafa Diop moomu mi ngi ak ay étage am di ko tabax soppee waxatuma ay wax waaw fii artiste bu fi gis kan moo fi am kër di ko ndamoo di génn naan am naa kër wala di wax di compter say kër fii ñi fi am ay kër te am fi di fi dawal saa yu leen neexee di fi dawal ay oto yu rafet te nekk ay comédien bëri nañu man sama aar mi ngi may dundal di dundal sama njaboot maa ngi ciy suturlu man géej dama koy sant yàlla suñu borom nag mais nit looy def yàlla suñu borom pour mu def ca loxoom sax day gis ne da nga caa am fulla da nga caa am fayda
très bien Sanekh maintenant lan ngay dénk gone yi rapidement ci gàttal rek ñoom tamit ngir ñu toog ci seen man ci gone yi laa bokk mënumaa dénk gone yi dara damay bàyyi Sanekh yaa leen mag nag Sanekh yaa leen mag si question yooyu damay bàyyi sama mag yooyu toog foofu digal ma très bien fi ñu teg sama tànk fi ñu ma tegloo sama tànk ma teg fa sama tànk ndax ñooy samay mag am na solo léegi ñu ngi leen di déglu ñun Sénégal yi yëpp a ngi leen di déglu ñoom ñooñu toog foofu parce que ñooñu fa teewal am na solo léegi ñoom bu ñu moyee ñun ñu moy bu ñu jubalee ñun ñu jubal léegi ñun yéen grand yéen ñu ngi leen di déglu yéen mais merci beaucoup Sanekh li wax am na solo humilité bi xale da ngay wut mag moo xam ne ci ngay roy waaye bëgg a judd fekke woo démb xamoo lu ñëw ëllëg bëgg a ne sa magum bopp du sotti Pa Faye. voilà merci El Hadj Assane damay remercier Sanekh di ku baax itam. parce que ànd nañu dem Maroc ñu def liggéey bu am solo vraiment ma xam ki mu doon. waaw contrairement à l'image que les gens lui prêtent. Sanekh nitu kese la. xam naa ci dara. gaaw a saaga rek. waaw Boubacar moom. sama xarit la sama parce que dañuy wootante téléphone grand wax ma ay affaire di ko féliciter. franchement moi chaque fois dama koy féliciter di ko encourager nag ne ko góorgóorluwul parce que quand même li ngay def ñun dañu la ci war a jàppale. waaw xëy na waxin wi dafa xaw a kii rek mais xam naa ne moo melul noonu. c'est un type entier. alors li mu bëggoon wax justement par rapport à la production c'est important. xam nga. boo seetee ma jël exemple le cas de Dakar l'ARCOS de Dakar nga xamante ni man maa ko jiite boo xoolee à peu près nga xool ni artistes ils sont une centaine qui viennent toutes les semaines répéter mais sur la centaine il y a peut-être 50 qui sont réguliers ñuy ñafe di rent seen bopp alors ce qui fait que yow bu fekkee ne am na responsabilité boo xam ne donc am da nga bëgg rek ñu feeñ comme ni ñuy def. ba comme ñu mel ni excusez-moi de les citer comme ñoom Maïmouna ñoom Daaro ñoom Fodé et cetera ni ñuy fësee parce que il a fallu que ñu jaar dans une bonne école comme Alcool de Dakar pour mun a tollu foofu léegi ñi si des itam il faut que ñu lancer leen alors par nos propres moyens te yàlla moo tax may wax du 1 franc boo xamante ni bii ñun am nañu ko ci lu jóge sponsor ñëw ci ñun il fallait le faire. Prouver aux gens que nous avons la possibilité et certainement il y a le dimbali tous les moyens yoo xam ne dañu mën a produire on a produit une trentaine de sketchs qui passent tous les jours dans une chaîne de télévision artistes yëpp ñu bëgg ñu feeñ ñu wane li ñu mën parce que am na ñoo xam ne mën nañu et Sénégal yi gis nañ ni mën nañu c'est justement pour pouvoir les lancer les promouvoir parce que seeni parents dañuy xëy toujours ne leen fu ngeen ñoo dañuy répéter ji waaye da ngay répéter depuis 1 an gis ñu li ngeen indi ci kër gi au moins ñu gis leen ci télévision bi. et puis espace d'expression nga wane parce que boo ko mettre à l'épreuve doo xam li mën. exact il faut ñu promouvoir leen ñu feeñ nit ñi xam ne ñii mën nañu moo tax ma ni am na ñoo xamante ni au départ mën nañu waaye amuñu occasion wu feeñ. on a fait le pari sur nous. de les promouvoir de les mettre au devant de l'écran pour que véritablement ñu mën a fay li ma souvent léegi dafa am solo. il investit beaucoup d'argent noonu on investit énormément d'argent pour que artistes yi nga xam ne ñoo nekk suñu gën a mën a fës mën a feeñ. parce que mooy suñu cër. encore une fois c'est vrai comme l'a dit Sopé jamono dafay dox il est vrai qu'avec la technologie le théâtre day jël beneen tournure mode d'expression artistique sur scène mën na changer c'est vrai mais du tey itam y a une technique de base boo xamante ne bi acteur bi war na ko mun a am je comprends un peu le cri de cœur de Lamine Ndiaye et ça a toujours été son combat formation bi dafa am solo il est difficile de le convaincre sur scène man xam naa loolu waaye itam artiste bi encore une fois na am humilité ñëw ci fi ñuy tàggate ndaw yi pour que ñu doylu parce que c'est important que nga jël lu bari ce qui fait que boo ñëwee sur scène devant n'importe quelle situation nga exprimer avec excellence je crois que ça a été notre rôle nous l'avons assumé nous l'avons fait jusqu'ici maintenant nag li ci des c'est vous les télévisions il faudrait que les télévisions aussi ak sponsors yi refuse la facilité parce qu'aujourd'hui c'est vrai
les 27, je n'avais même pas eu le temps de décompter, Ibrahima, le nombre de sketchs qui sont passés pendant le Ramadan. 27, c'est beaucoup. C'est beaucoup. Alors, damay tombe ci yoo xamante ni sax du ma am sawaru seetaan ko parce que dafa bari fo. amul rigueur, amul discipline scénique. Au niveau de l'écriture, ça pose problème. Bi tey wax na lu am solo. Il faudrait que les télévisions, les chaînes de télévision acceptent de recruter des hommes de métier pour ñëw xool seen projet de spectacle yi bindal leen ay scénario pour bu ñëwee ñu xool ko. Je crois que c'est important. avant diffusion ñu am avant diffusion visionné xam lu ñuy teg lan la. loolu ci wàllu stratégie bi rek rapidement Ibrahima lan nga gis ne moo mën a indi solution waaw. li mën a indi solution pour man bari na mais damay bëggoon rek def benn clin d'œil à Cheikhou. mu nekk comédien boo xamante ni ku ñàkk ki ñaan aussi. sa neex. li tax ma koy wax mooy dafa am ñaari aspect yu muy doxalee boo ko gisee mu sol caayam ju gàtt di daw dukkatam boobu te bu jouer théâtre ba pare na ci loolu donc mérite la. parce que comédien bi tant que mi ngi jël te loolu ci changer théâtre si la bokk jël métier bu ko defee ba pare mbubboo ko fu nekk mu yóbbu ko fa moom lay demee ci bureau yi moom lay doxantoo moom lay demee stade kon kenn dootul jox métier cëram. donc comédien maanaam liggéey la. théâtre bi liggéey la boo ko defee ba mu paree da nga war a dem nekk ci leneen te loolu Sanex firndeel na ko beneen bi mooy ci Boubacar Diallo li mu wax man Boubacar dafa nekk suma xarit parce que dañuy défendre Rufisquité man ak moom te ku ko xam comme ni Mansour waxee xam ni jàmbaar la te ku am solo la mais dama bëgg benn affaire boo xamante ni ñu bàyyi ci xel sànq économiste bi nga woo sànq dafa wax lu am solo gis nga production théâtrale fi ñu toll nii dafa dem ci beneen ère boo xamante ni pour def ko tey jii au cinéma ñun dañ doon reprocher gars yi lan moo tax fii tey jii gars yi di jouer di jël ay mannequin di jël ay journalistes di jël nangam dañu war a comprendre ni dañ nekk ci ère boo xamante ni dafa am benn link bu ñu war a boole ak ñooñu ci suñu liggéey te loolu aussi mooy suñu métier baax na ba ñeneen ñi di ñëw. beneen bi mooy business lañu wax tey jii man bu ma defee benn production ma jël Boubacar Diallo ma dugal ko ci Boubacar avec toute sa modestie il draine combien de monde derrière. Il y a des gens qui toute la journée Boubacar Diallo la ñuy déglu mais ñu ne ah tiens Ibrahima Mbaye Sopé kat dugal na ci PS am benn Boubacar Diallo mais attends man dafa am lu ma yokkal. ñu ne Ibrahima Mbaye Sopé jël na diw wala diw dugal leen ci mu def benn publicité def benn buzz mais business boobu la gars yi toll. business boobu lañ toll léegi nag li nga xamante ni mooy rëqal liggéey bi ci côté boobu quelque part mooy boo joxee ku nekk cëram production yemul rek ci réalisateur ak monteur dafa am beaucoup d'aspects qui gravitent autour du théâtre te gars yi dañ ko bàyyi xel. maanaam dañ koy fàtte des fois dañ koy fàtte il faut mu am direction d'acteur il faut mu ay techniciens à la matière yoo xamante ni grand mën nañ ciy wax fii ba suba du jeex. maintenant pour man li nga xamante ni yoon la pour ñu développer théâtre mooy d'abord il faut ñu def ay assises pour théâtre bi. pour man il faut ay assises ñu def ko pour théâtre bi parce que métier la boo xamante ni métier libéral la ñun ñoo ko jël. donc am na ci charte yoo xamante ni mënuñu jël lépp ñu teg ko ci gouvernement bi. ba ko feebar ni gouvernement bi du ñu dimbali wala diw du ñu dimbali mel ni dañuy taxawaalu yalwaankat alors que boo taxawee taxawaalu yalwaankat ki seq ak yow da ngay xooli bëtu yalwaankat. te ñun yalwaanuñu kenn lu ñuy réclamer des fois c'est de droit lañ koy réclamer mais jël lépp ñu xëpp ko par exemple ci bopp nguur gi pour man dañuy fàtte ni ñun dañu am benn métier libéral. le théâtre la culture d'une manière générale dañ ko war a accompagner. donc l'État nag moo war a définir politique yu mag yi. tout à fait rëdd yu mag yi parce que mënuñ ne ministère de la culture. bu fekkee kenn gisu ci sa bopp wala ñëpp jarul ñu naan ministère de la culture. waaw ça pose problème loolu yàgg na poser rek ci pecc meek woy Sénégal culture foofu la ko gaa yemale. loolu dafa yàgg poser problème. mais li ko indi pour man xam nga lan la xam nga musique am nañ sañ-sañu kenn kiy woy daal di woy daal ni Alaaji Assane Gueye sa baay nangam sa yaay nangam sa yaay nangam gars yi dégg la ci rajo bi. mais ñun ci théâtre yi mënuñu loolu. théâtre bi dafa am lu ñuy jouer ci loolu la ñu jëm ñun ñu ngi yee askan wi am fu ñu jaar ak ñoom mais musicien mën na ko. léegi comme bu fekkee nag ministre boobu bu ñëwee seetaan si la wala directeur de société boobu doo wax turam doo wax yaayam doo wax papam doo wax fa mu juddoo fañ ko reyalee nag doo wax oto ba mu yor mais attends ñoom du la jox xaalis donc loolu aussi ça pose problème. c'est un blocage. te on peut pas le faire gërëm waxtu yi dab na ma Lamine aji non mais il faut que programme bi continue xanaa nga daaneel waaw ñu tàggu ci lenn parce que soppe daf ko junj sànq suba incha allah jàkkay jekko dañ fay wàcceel kaamir ñi nga xam ne nii dañu bokkoon ci ñun te wàññeeku muy Mbanjaay mi nekk Pikine doon fa liggéey bu ma ñoom xaaruñu état bi ci lenn man loolu la bëgg ci